ci Rufisque déjà gis nañ ni mutualistes yi ci cadre seen autonomie bopp commencé nañu liggéey ak secteur privé yi daanaka ñooñu ci jiitu ñun tamit mu ngi bokk aussi ci suñu mission fexe ba bénéficiaires yi population bi ñuy am service de qualité. Or sooy wax service de qualité nag pratiquement soo demee ci secteur privé bi da nga ko koy fekk loolu nag ñu ne lu tax ñu jéem a seet partenariat public privé boobu ñu def étude pilote ci région de Kaolack maanaam département de Kaolack département de Thiès ak département de Rufisque ba seet ban résultat lañ ciy am. loolu nag laata ñu koy def dañu def gëstu ci gëstu bi aussi gis nañu soo jëlee mutualistes yi dañu ragaloon ni que tarif yi nga xam ni ñu ngi koy pratiquer ci secteur privé bi dafa xaw a bëri dafa xaw a kawe. Privé bi aussi dafay naan parfois est-ce que mutualistes yi am nañu doole bi nga xam ni suñu engagé dinañ mun a fay saa yu ñu leen joxe ay prestations ñun nag encadrement moo ñuy war ak suñuy partenaire ñu indi ay équipement dimbale mutuelle yi pour ñu gën a mën a professionnel fexe ba prestataire privé yi indi ay tarifs yi nga xam ni jegewul dayoo trop te gars yi mun nañ ko soutenir ñu jéem a seet ban résultat lañ ciy am.